siyaare di leen baalu àq tey baal ñëpp àq di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi borom kër gii ñu tàbbi muy Cheikh Moustapha Fall di sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy bokk di ñaan yàlla sunu borom mu yokk fanam wi lool ca dolli ak wéram liggéeyu maamam bii mu taawu te taawul ko njabootug Cheikh Ibrahima Fall gi taawul ko yoonu murid yëpp taawul ko lislaam su borom kartanal ko ba defal ko ci la kawe njortam cam ànd ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp nuyoo boobu nag dafa bàyyi ko ci jëwriñ ji toog di Serigne Abdou Aziz Fall moom Cheikh Abdourahmane Fall Tilaliya moo dellu si waat tey ci kilifaam ab sëriñam yaakaaram di léppam muy Serigne Amdi Khady Fall loo xam ni waajuruma da ko fee bàyyi woon ca kat sëriñ bi day wax ni yéene day boo ko tàmbalee nu yéene jamono toll ñu fay la ko waaye safaan ba ak yiwu nag ñoo ci bokk yem te moom mii toog sëñ maam Lamp lii mu dox si ma nga tàmbalee woon ca waajuram wa waaye tàmbalee woon ca jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na ko suñu borom doolee fayal doole yërmande ki xéwal ci moom sëñ Abdourahmane Fall Tilala la ko nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall ni ko sërif mu nu ko Fall mu nu ko ceeb laa bëgg nga wutal ma ko ci koor gi sërif taal la ko loxo yi ni ko ci lu gaaw daal ni bëri jug taxaw ba mu ko naan lu gaaw nag day mel ni nii sëñ Abdou si tooge mbooloo mi wër ko topp ci ginnaawam booba ñii la xam ne bu jugee taxaw lu mu leen joxoñ dinañ ànd ak moom jël loola tëral ko mu dem indi loola jébbal ko sëñ Cheikh Jëmb ànd ko doomam ji ak rakkam yi ñi ngi ci yoon wi yor ceeb bi excellent kon ma ngoog ci suba tey teguma leen bët waaye ñoom saako dañuy xool ngir benn du ci manqué mboolem ku mu bokk sëñ Abdourahmane rek ànd nga ak moom liggéey bi ak ñi nga xam ni ay seex lañu Cheikh Abdourahmane Fall sampoon leen ngir ñu yàkkali liggéey bi sëñ Bamba bi ak Cheikh Ibra Fall ñëpp a ngi ci ginnaawam ba yàlla dogal sëñ Cheikh Jëmb dem mu ñëw sëñ Amdi Modou Menda ànd koog moom ba mu dem mu raam na nga di si daaw jox loxoom yii sëñ Amdi Khady ànd ak moom ci liggéey bi fekk ni leen daaw ci Jannatul Mahwa indi liggéey bi boole ko njaboot gépp mu toll ci juróom-ñeenti tonnes 9 tonnes daaw 500 9 tonnes 500 ba liggéey ba jàllee man de sëñ Alaaji du ma addis kat du ma waaraate kat ndakoon bàyyi ma soi mii leen koy jox bu doon kilifa góor a wax it sëñ Daam Faal a ngi nii moo war a wax lépp waaye ab soññeekat laa ku ma bokkal yoonu ñi mën naa laa soññi damaa woo téléphone ñu nekk kër su kitaab ma ne ko sëñ Abdou Aziz mu ne ma Faal ma ne ko guerre bi ba mu déclaré léegi mu def ñaari weer gisaguma la mu ne ma balaa bis bii di si nga gis ma ne ko sëñ Amdi Khady sëñ Cheikh Jëmb moo soñ woon sa waajur wa ni ko wutal ma ceeb baa xam nga ni sëñ Amdi Khady li muy def fi ne mu ne ma ne ko day togg ndékk day togg añ kon loo doon def sëñ Cheikh Jëmb doon ko def sëñ Amdi Modou Menda bu yóbbu nga yokk ko mu daal di soññi gaañi nii ne réew mi ak bitim réew lu waaye am na ma ko yët damaa bëgg a fekk sëñ Amdi Khady kan su kitaab fekk na dafa barki démb indi liggéey bi ànd ak njaboot gi jébbal ko daan may déy ci noppam nag aw laa ma ñoom saab nopp ni ma koor gi laay song waaye bëggumaa xaar ba ni weeri feeñ ma doog a ñëw bëggumaa xaar ma am juróomi fan bëggumaa xaar moom am fukki fan damaa bëgg balaa weeree feeñ sëñ bi gis ma defe naa eggugun séenu bu njëkk
mu ñëw nag tey jii dimanche wax naa ko démb sëñ Daam Sooda ni ko sëñ Abdou Aziz ak njabootu sëñ Abdourahmane nee na fas yéene noonu indi liggéey bi suba jàmm ci dimanche ji jaar fi jëwriñ ji wax ko xam ne lu ñu teg ci loo xam li ma sëñ Moussa Amara wax dina dugg sam nopp dina dugg nopp maam Lamp ma xëy ànd ak moom mu jaar fa sëñ Moussa Mbar ndax ndeke jekk noonu la daan def mu daggi ko wax ko liggéey bi wax ko ki ngay liggéeyal ni ko ñi mel ci am jom ndax ñi nekku ci dëgg sax ñi menan rawatina yéen ñi nekk ci dëgg soññi ko daggi ñi ci ginnaawam ñi meloo leen yokk seeni fit daas ngaan naay jox leen ñu bàyyi ko fa àndandoo ñëw fii fekk leen fi liggéey bi nag nee na egsi na sëñ Fallou ci biir sëñ Moutala ngi ci biir mboolem njabootu si Abdourahmane gi ña nga dar ceeb ba waxoon na ma lim bi sëñ Alaaji ba ma ko dee tuddee fee am na ñu ne ma xoolaatal li ngay wax ba xam man téye sama làmmiñ ginnaaw dan maa waxoon ci weññiwu ma ñoom ñi weññi woon ànd ak moom ni ma li nga wax noonu la daaw 9 tonnes 500 la tey nag indi na fi 15 tonnes ba noppi teg ci tonne suukar ñetti téeméer saakuy ceeb moom la boo fi fii mu toog ak tonne suukar lii sëñ Daam wax ko du bari wax ñàkk koo wax ak soxor lay nuyu ndax bu yoroon aw yet jëm si fii su ma rombee war maa daane wala ma daaneel ko kon bu yoree teraanga jëm si fi war naa ne ko jërëjëf félicitation loolu rek a tax ma di ko wax te buy jug damay woo buy jug damay woo kon su jugee woo ma mu ñëw fekk fi sëñ Daam muy seen doom di seen rakk ma ànd ak moom bàyyi ma sofaa toog murid yi toog àdduna bi di ko dégg kenn ku nekk gis li mu doon laaj fi taxoon mu di ko laaj egsi na fi ñi taxoon mu di ko laaj ñu ngi nii toog yóbbu ci ab liibar këram joxu ci ab jarbaatam joxu ci benn soppeem wala mu def jàddal ko fenn fii taxoon ma koy laaj muy kër Cheikh Rafal Cheikh saa ngi nii nag ñi mu àndal liggéey bi samp leen ngir nga xam ne koo gis ku ne wut na ab silliir ngir ku yàqali biram sëñ Abdou Aziz Fall ñii la samp ngir ñu yàqalil ko liggéey bi mënumaa lim seeni tur waaye xam nañ seen bopp jàmbaar ci biir nee na yàlla amul kumpa li ci xooli suñu borom xam na ko Cheikh Abdou Aziz nee na mi ngi nii yéene ngi nii jëf jaa ngi nii nee naa ko rek dalal la sam xel ndax fekk na ki ngay jëfal mu dajale li fi nekkoon yaakaar naa tey dara du fi yendu romb nga kab yooyu yëpp ñu sëf ba fees oto yu ndaw yi sëf nañ sëñ Daam mi dem ba tey mi ngi réglé ak lijjanti ngeen ànd koog moom ngir addi yi yëpp mën a dem musuwaar sax du fi des addi yi jooj nag sëñ Abdou Aziz lu mënul amul addi yi joo xam ne maam Cheikh bi muy ñëw fekk ko fi dara ak addi yi joo xam ne ba muy dem bàyyi fi dara addi yi jooju lu mënul amul te fekk na sëñ Amdi Xadi Fall buub na li fi nekk lépp fas yéene ko jibal borom Tuubaa kon bu la yàlla taw fekkalee nga ñëw yem ci loola di sippi sa jëf santal yàlla yaa ñi nga àndal dañuy njëkkante wax di foofu laay wàcce sama kàddu lu ci des Baye Moussa dina ko mottali wala sëñ Daam Fall mi maa ngi jégalu ñëpp cay tuub cay jégalu ànd ak sëñ Fallou Sylla mii it ñoom ñaar ànd sëñ Fallou Sylla mii kii yee ko tax a jug mu ànd ak moom liggéey bi ngir wéttali si ko. sëñ bi daa bëgg rek nga ñaanalal ko ndigal. dañ daan wax. waaw. lii kat moom bu fekkee neex na sëriñ bi. waaw. nun liñ ciy fas. waaw mooy suñu am di yàgg fi. amiin te wér. amiin. mook mbooloo mi. li ci topp. mooy sëñ bi daan wax naan sëñ bu mag ba. Cheikh Sérif Abdourahmane Tilala. waaw daan wax naan ceeb bi bu ñëwut. waaw guddi maam Cheikh du am. ceeb bi nag yegsi na. yegsi na waaye guddi maam Cheikh nag ñun yoruñu baat bi. bu sëñ bi nee du am. ak tib du fa tege. bu sëñ bi nee na wëy. daan ko defar ba mu neex ba ku ñëw xam ni Cheikh Ibrahima Fall bokk la góor ñi. jërëjëf Fall Ndiaga jërëjëf Fall waaw góor sëñ ngañ buub. sañ nañ koo ñaan. amiin Fall Ndiaga. yàlla mottali yéeneen. amiin Fall. si liggéey bii mu yor di liggéey maam Cheikh Fall. amiin Fall. kenn ku ne xam na ni fa mu ko yóbbu. xewe na lool. waaye moom fu liggéey bi toll rek xeeb la ko. ñu jottali am nuyoo bu bàyyi koo si moom. jaar si jëwriñ ñi ñu toogal. te nga xam ne moo leen jox baat jox leen ndigal. wax ni ku jàkkaarloog ñoom. jàkkaarloo nga ak moom. ku tegoog ñoom tegoo nga ak ñoom. ñu doy ko sëkk. ñu toog nii jàkkaarloog yéen. jërëjëf Fall. jox nu baatum ndigal. nu jottali kàddu yi. sëriñ bi ne. mi ngi leen di nuyu Sëriñ Abdou Aziz. di
jaar si moom di nuyu mboolem njabootug sëriñ Abdourahmane Fall buñ nee sëriñ Abdourahmane Fall nag dañ naan sëriñ Abdourahmane Fall moomam ndax mooy Cheikh Ibra te sëriñ Abdourahmane léppam Cheikh Ibra la jërëjëf Fall Ndiaga loolu ñëpp xam nañ dëgg la Fall dañ ne ku yokkut da ngaa wàññi tey fii liggéey bi toll sëriñ Aziz sa wajuru baax wa xamoon na ko moo taxoon mu joxoñ bu sori moo taxoon mu teg tànkam góor ba mu lay tànn ngay jiite njaboot gii booba lii xewagut yaakaar naa ne liggéey bii ku fàttaliku ak njalbeenam ba keroog bi mu fekk jee gaayam ñu baax ya ko jiitu woon amul benn jéego bu mas a jéggi boo xam ne bii romb na maam Cheikh Ibrahima Fall mu ko ci Cheikh Ibrahima la yaatal liggéey bii si biir réew mi ak si bitim réew waaye li gënoon a jafe sant rek mooy yaatal gi mu ko yaatal si biti ndax boo demee tey si biti si sous région bii waxuma laa Cheikh si réew yu kawe waaye boo duggee sous région bii kenn ñëpp xam Cheikh Abdourahmane te fu mu mas a dem rek Cheikh Rafa rek la fa yóbbu lay Fall mës ta yëkkati boppam mës ta kawel boppam maa ngi fàttaliku màggal gii sëñ Bassirou Fall Alxuraan bi ñu ko toxalee fii waaw keroog bi mu agsee fekk njaboot képp toog yaakaar naa sëñ bi dane nañ jël kàddu ko jox ko sëñ Abdourahmane mu jël kàddu gi wax ci turu njabootu Cheikh Rafal gépp kon cër boobu yàgg na si moom yàgg na koo am lii nag ab joxoñ la woon fu yokkut da ngaa wàññi nag waaye fa mu ne xolam sedd na si yéen bëgg na si yéen jërëjëf Fall nga xam ne ni yéen a ngi koy mottalil ak bëggam jërëjëf Fall ku dem bàyyi ay naal ku dem bàyyi mëbët waaye yàlla nga bàyyi ñoo xam ne dinañ mat sëkk su la mën a mottalil say mëbët ak say naal jërëjëf Fall Ndiaga liggéey bii yàgg na koo taxawu jamonoy Serigne Cheikh jëmm ni ko sëñ Moussa Sylla la waxee doon na sëkk jamonoy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda nii nga fa daa taxawoo di ànd ak njaboot gi di ko indi ngërëm yooyu ñu laq nag bu ngërëm doon doy kon ñu ne ngërëm doy na ba tey jii nga feddali liggéey bi jëfi tey ju ne nag day gàcceel jëfi démb jërëjëf Fall loolu Serigne Amdi Khady wax na jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb jërëjëf Fall li ñu jëfoon daaw bi nga ñëwee ren yow yëg nga ni ñi nga àndal yëg nañ ni Serigne bi nanguloon na la sa jëfi daaw ja kon nag jëfi ren jiit noonu la koy nangoo jërëjëf bu Fall déwénee jëf ci day gën di yokk di faw di mbiri Cheikh Fall moo demee noonu yëpp Fall lañ ko fekk noonu amiin Fall nga Ndiaga xam ne Serigne bi sant na la gërëm na la ndeysaan sant na mbooloo mi gërëm na leen nee na mi ngi lay ñaanal yàlla defal la ak yokk amiin yàlla defal la ak man yàlla defal la kattan amiin Fall defal la xéewal amiin Fall yoo xam ne noo bëggee liggéey bi da nga ko di amee amiin barke maam Cheikh Fall fas yéene ko ànd ak ñëpp jërëjëf Fall moom nag li mu wax Serigne bi wax na ko yàlla amul kumpa waaw lu waay jëf na yàlla rek tax nga di ko jëf ndax yàlla dara riiru ko dara rëccu ko lii ngeen jëf ñi ngi ko àndal kenn ku ne yitte jëm sa def ak coono yàlla xam na ko te yàlla rek kay fay jërëjëf Fall ki nga xam ne boo ko jëfalee loo man mu defal la loo munut boo ko defalee loo munut lu la jomb rek la lay defal loo xam ne jàppoon nga ni doo ko am si àddina jërëjëf Fall loolu nag la ñuy nekk si sëriñ bi yàlla na ko defal amiin Fall Ndiaga sëriñ bi ne bis boobu ngeen di sàkku it muy bisub cant gi sëriñ bi nee na am ngeen si ndigal jeex na loo xam ne moom weesu na ndigal ya ngeen daa am jërëjëf nee na na ngeen ko taxawoo lu weesu na ngeen ko daa taxawoo ndax li mu ko waxee rek moom waxtu wu fii léegi ñuy jëm kanam rek lépp di gën di yokk nee na ni sëñ Moussa wax rek bu nu ko cof nan ko téye nan ko ne nikk téye waaye bu nu ko cof jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf Fall Ndiaga jërëjëf Fall wax leen amiin amiin Fall Ndiaga amiin Fall Ndiaga Mbaye Gueye tubaarkàlla raayo leen